بسم الله الرحمن الرحيم. حديث جرم نتال بي الحديث الثامن عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى. متفق عليه. رواه البخاري ومسلم. حديث بو أم صلو بو خمنا دنجي جانغالي لو أم صلو بوكنا تي جهاد جين خنا يالا ديغالون نكو يونت بي صلى الله عليه وسلم ديغال كوكو تي فو بري بري تي القرآن yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko ba tàyyi cosaanul jihaad liñ ci jublu woon rek mooy ngir yëkkati baatub yàlla bi yàlla u kalimatillah ak tasaare jeexal kéefër ak tasaare lislaam moo tax kon jihaad yi kuffaar yi gis nga moom la ko yàlla digaloon mu di ko def. Ibnu Omar yàlla na ko yàlla dolli ngërëm moo waajuram moo Omar nee na yonent bi nee na umirtu mooy man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla digal na ma an uqaatila naasa may xeex ak nit ñi nag li mu ci jublu mooy jaamu ko te xiram yi mushrikoon yi mooy ñi ñukkul jullit rek la ci jublu yàlla digal na ma may geer ak ñoom mooy jihaad ak ñoom jihaad luñ xam la insha allahu taala danañ ci mos a dikk ci bunti fiq yeneen yi ci niñ ko boroom xam-xam yi jàngate jihaad ay chartam ak niñ koy defee insha allahu taala ak ay ngantam li tax kenn waru koo def ak li ci aju lépp buntu bu xaw a yaatu la. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag digaloon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu dem jihaati ak jihaat léeg-léeg nit ki boo demee war koo rey li koy remplacer léeg-léeg bu fekkee jébbal na boppam wala mu nangoo fay impôt bari na lu ci aju lool ci jihaat mu ne yàlla digal na ma may dem xeex ak naas nit ñi mooy yéefar yi rek la jublu mooy ñu dul jullit feeg nag lii benn ñu tuub xataa yashhadu an laa ilaha illa allah dañu tuub mooy dañu dugg ci lislaam seere ñaari baati seere yi ashhadu an laa ilaha illa allah rasulullah ak seere ñaari baati seere xam nga doon ay waxi kese nga defit li koy dëgg li koy waral mooy ponk lislaam yi nga di ko def boole ci moo tax mooy wa yuqimu salaata ñuy julli ni ñu war a jullee nag sàtt yëpp te sax ci di joxe asaka di ko joxe ni ñu ko war a joxe ñëpp insha allahu taala gis ngeen bu ngeen seetloo yéefar yi ginnaaw bi fi yent bi jógee Abubakar xeexoon naag yéefar yu bare bari ñi nga xamante ni nanguwuñ woon a joxe asaka daañu leen wax ne wallaahi danaa rey ku xàjjale diggante julli ak asaka ndax yàlla day na lëkkale. mu ne nag nit ñi bu fekkee def nañ loolu ma leen digal yow yonente bi nit ñi buñ defee loolu nag asamu minni dimaahum wa amwaalahum na nga xam ne seen deret ñoŋ na mooy bu leen kenn rey nag seen alal ba tey it ñoŋ na nag bàyyi leen seen alal nit ki buñ ko mushrikee ni buñ seeree buñ defee liñ leen digal gëm yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam di julli ni ñu war a jullee di natt asaka def yi ñu war a def yëpp nag kon nag leen bàyyi nag ca xam ne ray leen dëgg na tut di jël seen alal it ngir di ko jàppee loo nangoo ci biir wala yu mel noonu ba tey kenn waratu ko def waaye nag illa bi xaqil islaam loolu nag tëgtalewut ci ne nit ku xas nekk jullit rek sa deret ak sa alal day ñoŋ ba faaw waaye nag am na xanaa la doon génne ko muy aqil islaam at lii nag moom mi ngi am ba tey ji sax mooy ku def luñ la war a rayee masalan ku rey nit loolu aqil islaam la ku dagg kii yu nit mooy ku def loo xam ne xisaas war na ci loolu moom mi ngi am ba léegi alal nit ba tey ku ko jël dañ ko war a nangu ju dem delloo ji ko wala yu mel noonu wala nga fay ko yu mel noonu rek mooy nag kon li tax nga war a sañ jëlaat aqi jullit wala yu mel noonu nag xanaa jëleen aq lay doon muy aqil islaam mooy loolu nag moom mi ngi fi des ba léegi wa xisaabuhum ala allahi taala yokk na ci lu am solo mooy nag lii lépp nag bu ñu ko defee ci nit ki ab jullit loolu nag ci lu mujj lay dellu mooy koo xam ne aqil islaam dafa am nga rey nit ñu war laa rey ci xisaas wala nga def nit ñu war a def xisaas ci benn façon xisaas yi nga xam ne am na yëpp wala comme fil xisaas si xayaat wala nga jël alali nit ñu war la force nangu ko delloo ji ko ak yu mel noonu wa xisaabuhum ala llaahi taala li nga xamante ne li ci biir nag moom ñeel na yàlla mooy lii la lislaam digal ñu ko def ñun àtte bi ci kaw li nga xam ne digganteem ak borom la nag moom dañ ko bàyyi ak yàlla
ba xisaabuhum ala allahi taala mooy isaab leen ci biir nag ñeel na yàlla ndax yàllaa ko xam. lii dafa am benn masala bu am solo buñ ci déggee. gis ngeen atte yi nga xam ne ñi ñaa ngi koy atte moo xam atteel islaam yi xudaat yi ak yu mel noonu luñ la atteel ba noppi tegtale wut ci ne nit ki la ci digganteem ak boroom moom nag loolu yàlla rek moo ko xam. na tuub bu ko yàlla bu neexee yàlla mu jéggal ko bu neexee mu bañ ko jéggal. sàcc ñu dagg loxo tegtale wut ci ne biñ daggee loxo bi bàkkaar ba teggi ko na ko déedéet ndax tooñ na ndax yàllaa tere woon sàcc ca mi ngi doon sàcc. rey nit ni ki noonu njaalo wala iyaazu billahi taala ni ki noonu ak xeeti bàkkaar yëpp. xisaas wala xadd boo ko defee loolu mooy atte bi nga xamante ni moo ko waral loola lislaam digal. li ci des nag digganteeg yàlla la mooy bàkkaar yu ci aju nag ci digganteeg su borom ci la nekk. moo tax ngeen bàyyi xel ne gis nga atte du daganal lu yàlla tere. boo tooñoon nit ki sàcc alalam dëgguñ sa loxo ndax def ngay pexe def ngay lijjanti ba nur ne yaa am dëgg wut ñu la seere du dëgg tegtale wut ci ne nag ba xaadi ba atteel la koy tegtale wut ci ne la nga sàccoon ma ngay doon ak càcc ba léegi rek. li ci am solo mooy li nekk ci biir moom ci diggante yàlla xam nga li dëggan ci waroo koo jëfandikoo. yonent bi daana ko wax bu yàgg innakum la taxtasimuuna ilayya wa la'alla an yakuna ba'dukum alhana bi hujjatihi min ba'd. xadis bu gudd a gudd mooy yéen da ngeen ñëw di ma atteewu si man ma leen di attee léeg-léeg nag nit dina defi pexe ba gën a am dëgg. képp ku ma ci atteel loo xam ne moomu ko it na xam ne moomut li ma ko jox damaa daggu sawar rek jox ko. kon nag nit ñi nañu moytandiku li nga xam ne moo dox seen diggante ak seen borom ca xam ne atte yi du ko daganal lu ci araaman atte du ko daganal ca def lu mel nii ba noppit boo ko defee li ci sa digganteeg adduna moom jeex na waaye si digganteeg yàlla nag ma nga fa des. moo tax kon bu dee lu tuub di mën a dindi na nga ko tuub bu dee lu ñu delloo ji na nga dem delloo ji ko. wa billahi taala tawfiq.